hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Framaren qui est là parmi nous. Dans la vie, si tu as envie de pleurer, il faut pleurer. Si tu as envie de rigoler, il faut rigoler. Parce que la vie est courte. Tu vois une personne, vous parlez ensemble, vous discutez, vous faites les machins. Demain, on va vous dire qu'il est mort. Profitez bien avec la vie et vous faites doucement, mollo. Profitez, mais il ne faut pas faire du n'importe quoi. Parce que la vie est courte. Tu parles avec une personne, demain on va dire il est décédé, il est mort. Profitez, si vous avez envie de rigoler, vous rigolez. Mais si vous avez envie de pleurer, rentre dans la chambre et pleurer, ça fait du bien. Parce que pleurer, ça fait du bien. Ça permet, tu ne dois pas avoir goût ou quelque chose comme ça. Donc sama gars yi nee naa leen bu ngeen bëggee reetaan rek daa ngeen daal di reetaan ba mu neex ndax reetaan day dundal xol waaye saa yoo leen namee jooy tamit jooy leen ba seen xol sedd ndax jooy tamit dafa baax ci nit moo gën rek nga di ko daal di garder rek te nee naa la boo garder ay jooy yu bëri ci sa biir xol rek dalay daal di def guwaat baaxul kon bu ngeen bëggee reetaan leen bu ngeen bëggee jooy rek jooy leen problème boo leen munti am nag ci àddina régler leen ko yéen ñi ngeen xamante ne yéen la concerné te bu leen ci dugal kenn kon sama gaay I love you so much thank you